Je pense que mooy dernier vote. Mamadou Korka Diallo Massamba Dia Babacar Abdou Aziz Sow naka mu moom seulement la noor la nekk Binta Diédhiou Ndeye Fatou Ndiaye Souleymane Faye Daro Badji bàyyi bañ woo leen nag ñu mu bañ a am lu nga may bàyyi bañ woo leen ngeen doog a jóg Pape Codé Lamine Ndiaye Ndoumbé Mbaye ñëw na Yaya Sané ñëw na Mariama Tine Alassane Fall Babacar Mbaye Talla Seck Fanta Ka Fama Gaye candidat yi Abdou Aziz Goudiaby la ak Mohamed Sané Fanta Kane ñëw na Khady Mané ñëw na Matar Camara Mamina Bodia Mansour Massali Diédhiou doyen des sages la commune on reprend le doyen des sages moom moo njëkk a wax moo njëkk a wax il paraît un représentant de la commune du département Mohamed Niassène Sané ba tey la c'est bon après un membre du comité parce que yow ak Pape Thierno non man moom sama war jox na coordinateur non ça fait pas bu ma wax kon laxaat wala laxaat non kenn mooy wax candidat c'est vrai ah kii fi ñëw tànk leer waaw vas-y 4 5 6 7 8 9 10 léegi après Babacar Ndiaye mooy révélation 13 14 révélation avant man ñu ciy wax ba le coordinateur qui a gagné 18 le coordinateur qui a 19 gagné 20 Lamine Sow Diallo moom Lamine Diallo 22 23 24 25 26 yaay révélation 27 ok 29 30 33 34 35 36 li mu envoyé ñu message maa ko mbokk 11 envoyé ñu message peut-être ñeneen ñi ñu ngi fi waaw ñeneen moo tax boo ñëwee kenn tàngoor ñu 14 salaam surtout aussi tamit benn solo ba trésorier actuel dañuy wax ñëpp. waaw
Après, on lit le bureau. 44, 45, 46. Il y a 46 voix. Voilà le match fini. On passe au décompte. On passe au décompte, s'il vous plaît. Daba. Daba, vous avez. Cheikh Ning. Non. Cheikh Ning bokkul. Nul la, bulletin nul. Mohamed. Daba. Goudiaby. Mohamed Sané. Moom la. Mohamed Assour. moom la même nit ki la. Mohamed Sané. Mohamed Sané. Abdou Aziz Goudiaby. Abdou Aziz Goudiaby. Abdou Aziz Goudiaby. Mohamed Sané. Mohamed Sané. Mohamed Assour. Mohamed Sané. Abdou Aziz Goudiaby. Mohamed Sané. Mohamed Sané. Abdou Aziz Goudiaby. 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 Dabakh Goudiaby. Assour. Abdou Aziz. Abdou Aziz. Abdou Aziz Goudiaby. Abdou Aziz Goudiaby. Abdou Aziz Goudiaby. Abdou Aziz Dabakh Goudiaby. Abdou Aziz Goudiaby. Abdou Aziz Goudiaby. non c'est bu dul woon affaire élimination yooyu noonu. Abdou Aziz Goudiaby. bu ma loolu noonu moom ngay mujjee. affaire bu grand lay doon. élimination yi moo tax. Abdou Aziz Goudiaby. ci commune yi baax na lañ def commune yëpp ci Mohamed Sané. Mohamed Sané. Mohamed Sané. Abdou Aziz Goudiaby. Mohamed. Assour. On passe au décompte. Parce que tam poste de tension la. Abdou Aziz moo ko gagné ba poste de tension. S'il vous plaît. Voilà, vas-y. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Assour non. 12. 13, 14, 15, 16, 17. Pour Mohamed. Pour Dabakh Goudiaby. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Ana micro bi. Dabakh.
le poste de SG revient à Abdou Aziz Goudiaby. Maintenant, après élimination, le poste de SG Action, il y avait qu'un seul candidat, c'était Fantakan de Jaxaay. Le poste de la commission finance, Mame Fama Gueye de Jaxaay. Léegi day am benn poste bu libre et ce poste revient à Yeumbeul Nord. Ce poste est le poste de trésorier. Pour le poste de trésorier adjoint, il y a Mohamed Ba de Yeumbeul Nord. Mais pour le poste de trésorier, yéen waa Yeumbeul Nord yéen ay concerté rapidement les délégués et les candidats ngeen jox ñu kenn pour le poste de trésorier. Su fekkee nag dafa am ñaari personnes amoo leen consensus rapidement, ce qu'on va faire mooy procéder au vote également. Léegi nag da ngeen def lu gaaw poste trésorier yéen a ko moom def leen lu gaaw. Trésorier adjoint bi c'est Mohamed Ba de Yeumbeul Nord. Commission finance Mame Fama Gueye de Jaxaay. Loolu composition wu finance yi. Nagaaw ah. Léegi mun nañ commencer allocution yi. Dañuy jox parole bi à doyen Kébé suivi de Seydou comme le représentant du département. Il y aura un membre du comité, Apollinaire, qui va remercier tous les membres du comité, ñoom Mame Koumba, ñoom Laurent pour appui bi, également ñi fi nekk ñëpp tous les membres, Mass Nia également. Ñu dem ci les membres, les superviseurs, il y aura Khadija, Alpha, Lamine Diallo et Babacar Ndiaye. Ñu dem. Waaw. Sora. Mansour Diop. Yeumbeul Nord. D'accord ngeen yéen ñëpp ne Mansour Diop mooy seen trésorier. Leer na kon jeex na ñu remplir. Kon bureau bi mat na sëkk. Ok. Pour le bureau, comme coordinateur, nous avons Mamadou Lamine Diallo. Pour vice-coordinateur, nous avons Souleymane Faye. Mun naa juum nag parce que dama doon noté ngeen su ma juumee rek ngeen kii ma Pour deuxième vice-coordinateur, Cheikh Ning. Pour SG, Abdou Aziz Goudiaby. Pour SG adjoint, Fanta Kane. Pour président de la commission finance, Mame Fama Gueye. Enfin, benn femme, parce que loolu moom faaw mu am si. Trésorier, Mansour de Yeumbeul Nord. Trésorier adjoint, Mohamed Ba de Yeumbeul Nord également. Membre de la commission finance, il y a Talla Seck de Jaxaay. Président commission organisation, il y a Matar Camara de Jaxaay. Adjoint commission organisation, il y a Seydina Aliou Diouf de Yeumbeul Nord. Président commission communication, il y a Mamadou Mar de Keur Massar. Comment? Modou, Balma de Modou Mar de Keur Massar Nord. Pour le poste d'adjoint président commission communication, il y a Oulimata Diémé de Malika. Président commission massification, Mohamed Sow de Keur Massar Sud. Et les autres membres de la commission massification, Mamina Bodjan de Jaxaay et Khadim Mané de Jaxaay. Léegi nag il est toujours intéressant pour commission yi ñu liggéey ak commission yi nekk ci commune. Voilà léegi mën nañ dem ci discours yi temps bi ñu am bëreetul xam nga vite fait je pense il nous reste 15 minutes pour ñëpp bismillah. Doyen après un membre du comité yi Mass yow Apo ak kii mën ngeen choisir ak maire Koumba. Salaamaaleykum. Après département bi Seydou la. maa ngi waxaat ne man la Ousmane Kébé. Voilà. maa ngi Pastef. Papa. ne vraiment. ñu ma taalal la. tàkk na xam naa daa commencé faible. di wax ne vraiment tey yeneen parti yëpp war nañu ñëw tey fii nii xool élection yi lii mooy Pastef waaw ñu ngi def élection ay xale def élection buñ gañee kenn ñeneen ñëpp tàccu ñëpp embrassé wante ñu xam ne lii mooy démocratie lii mooy Pastef maintenant nag nañ fexe ba la grande famille Pastef
suñu objectif mooy lan mooy élection 2024 ñu gagné ak ñu gagnéwul ñëpp songu leen xeex bi du yomb de parce que les vrais sàcc yi nekk si au pouvoir ñu ngi nekk di sàcc Cour des comptes dañ ngeen ko temps yi passé gars yi ñu ngi randal xaalis bi di préparer 3e mandat xeex bi fii nag jeex na tey amul tudd nekk doon xeex sax mais élection la woon jeex na tey nañ gaawantu nag ngeen joxante loxo jàkkaarloog liggéey bi le vrai combat c'est 2024 là vraiment maa ngi di wax ne leen pare leen ñu xeex ak gars yi sàcc nañ xaalis yi réew mi randal nañ xaalis yi réew mi te ñu ngi pare aussi def 3e candidature te bu deful dànk dinañ jëm a sàcc encore élection yi donc ñun ñii nag ñoo koy xeex lu may ñaan nag mooy mag mooy les mag là de Pastef maa ngi nuyu ñëpp mag de Pastef nag maa ngi wax souvent ne 50 ans au moins la maintenant ñu am 50 ans yëpp dañ leen dugal si mag bi par force am na ñoo xam ne am nañu 50 ans di wàññi kii xale yi aussi yéen a war a nekk mag ñi vraiment seen taxawaay rafet na surtout comité d'organisation bi lu leen di ñaan aussi mooy ngeen topp digali mag ñi ngeen xam ne division jëriñul dara division day dimbale day wàññi force yi donc yéen ñii ñëpp entre leen ñu xeex pour jéem a gagner élection 2024 message boobu daal laa amoon di ko joxe di wax ne nag rek élection jeex na nañ ci liggéey bi je félicite aussi vraiment le coordinateur départemental parce que moom mën nañu wax ne résultat bi c'est trop serré cela montre que ne ñaari forces yi sont deux forces opposées maintenant il faut les orienter dans le même sens de puusandoor bu leen découragé mukk la àddina joxante leen loxo commencé leen liggéey pour ñu préparer gagner élection 2024 avec un grand score bu leen kenn xaajale am leen mettez les forces dans un sens et gagnons les élections 2024 loolu la amoon comme message je vous remercie de la comité d'organisation. Maintenant, le représentant du département, c'est nous. Merci. Asalaamaaleykum mbooloo mi balaa maa tàmbali damay ñaan waa JPS ngeen tàgg seen bopp parce que vraiment kontaan nañ ci liggéey bi vous allez servir d'exemple pour les autres partis politiques maintenant nag élection moo demee noonu bon qui choisit élimine mais sachez que on est tous ensemble xam nañ lu ñu yëkkati l'objectif c'est 2024 nag comme dit l'adage beaucoup de mains rendent le travail plus léger ñun ñëpp dañoo war a booloo muy mag ñi ndaw ñi tous les coordonnateurs communaux ñu def focus 2024 di remercier comité bu ñëw superviser kii bi di jaajëfal ñëpp je vous remercie. Un membre du comité. Assalamu alaikum encore une fois, man le seen frère Apollinaire Amadou Diatta. Donc damay inscrire dans la même dynamique que mes prédécesseurs. Dynamique boobu moom mooy des paroles d'encouragement et de félicitations surtout à l'endroit du nouveau coordonnateur départemental de la JPS de Keur Massar, ainsi qu'à tout son bureau. Donc ñoo ngi leen di adresser suñuy félicitations nourries et appuyées. Et vous pouvez être rassurés de notre soutien indéfectible, de vous accompagner, en tout cas dans cette mission qui vous est dévolue aujourd'hui par le truchement du vote populaire. Nous remercier vivement la JPS nationale pour son engagement, son dévouement, son sens élevé du patriotisme. Tejini, je pense que le vice-coordonnateur Babacar l'a dit, ces deux hommes méritent félicitations et encouragements. Alors, Mangi remercie également tous ceux qui sont ici présents, toutes les autorités du parti ici présentes. C'est ma sœur, Madame la maire, Manglay Nuyu, toutes les autorités du parti ici présentes. Alors, le mot Begawar, c'est très simple. C'est à l'endroit de toute la jeunesse. Je pense que les prédécesseurs l'ont dit. Tay, dafa am combat bu ñuy xaar. Et on a l'habitude de définir cette JPS-là comme le fer de lance du parti.
Et pour faire de lance, l'historique de la stratégie et un peu de l'armée, faire de lance, mon arme ça permettait aux combattants de percer plusieurs adversaires en face. Donc, pour avoir efficacité, il faut impérativement avoir de l'unité. Nelson Mandela, en agissant seul, personne ne peut réussir. Conscient que l'ère des surhommes ou encore des messies est révolue, seule une équipe dynamique est engagée pour changer le cours de l'histoire. Et nous comptons sur vous pour changer le cours de l'histoire ici à Keur Massar. Je vous remercie de votre aimable attention. Je pense que c'est bon. Je pense que les paroles bi ñun lay revenir. Après il y aura le maire de Golf, muy Khadija Mayekor. Il y aura Khadija Mayekor, muy maire de Golf, nekk une personne bu ñu ràññee ci parti bi. Batterie mooy jeex. am na beneen micro bi baax na. C'est bon, voilà. Après dañuy jox parole Khadija Mayekor mu doon nit ku ñu ràññee ci parti bi doon responsable bu mag ci parti bi nekk maire tamit Golf Sud doon jigéen bu jàmbaar suñu paree ñu jox parole tamit le coordinateur départemental de Guédiawaye muy Alpha Amadou Ba doon tamit responsable bu ràññee ci parti bi di kontaan loolu tamit ci seen présence ñoom ñaar parce que lii rek la parti bi di xaar ci ñoom te xam naa ne planning yi jafe na lool ils sont très chargés mais dañoo sacrifié wu lépp pour jeunesse su Keur Massar loolu nag dama leen ci remercier bu baax a baax léegi nag man ce que je devais dire mooy su ma dama bëggoon vraiment les jeunes de Keur Massar ngeen taaj seen bopp s'il vous plaît parce que yombul woon bu ñuy ñëw coow li bëri woon na bu ñuy accès yi di tàmbali Keur Massar noonu coow li bëri woon na parce que les gens visés département bu à conflit la ñu man ak Pape Dieng ñu jël la responsabilité dañuy ñëw teg ko mu nekk benn défi bu rëy bu ñu ñëwee jeunes yi suñu yombalul woon yaakaar naa lii lépp du am kon mérite bi yëpp du man ak Pape Dieng mérite bu jeunes yi la leneen li nag man damay sargal Pape Dieng parce que yombul on a travaillé pendant 5 mois pour teg département bi yëpp commune par commune def transparence fépp commune bu ñu dem vote nañ fay def dañoo voté fépp liggéey defaraat bureau yëpp installé kon fii kuñ fi fal rek amul ku la gën a légitime fii nii parce que membre bu nekk bureau moo la fal kon nag loolu yombul woon mu doon liggéey bu mag kon su ma ko bokkee nit Pape Thierno muy sama xarit nekk tamit responsable GPS Italie mu doon ko jàmbaar nekk patriote ñu ànd si liggéey bu rëy rëy liggéey boobu nag ma siy remercier bépp Keur Massar également les responsables de Keur Massar parce que commune bu ñu munti dem ci Keur Massar les responsables nous ont vraiment aidés et appuyés commune yëpp nag moo tax dañoo dem tax ba dañuy miinanteeg responsable commune yi à cause des appuis ak liggéey bi yombalal nañu ko également te ñoom tamit appuyer nañu leur jeunesse parce que su fekkoon dañ leen di soxla rek lu dul ñëw leen ngeen feesal fii wala ñëw leen ngeen xeex wala ñëw leen ngeen t-shirt kon yéen jeunesse bi dem leen toog seen kër mais ñoom ils vous ont donné un appareil pour ngeen liggéeyal parti bi kon c'est le moment ngeen liggéey pour parti bi lii nag installation kese la pour département bi ñi nekk ci bureau bi gënuñu ñu nekkul ci bureau bi vous êtes des membres de Keur Massar avant d'être des responsables du bureau départemental vous êtes des membres de Keur Massar bureau bi du bureau bu benn commune
àndee liggéey soo leen ni ngeen jàppante moo indi lii Yeumbeul daa indi xaalisam Kër Massar indi xaalisam Jaxaay indi xaalisam yéen ñëpp ngeen indi seen xaalis ngeen ñëw organiser ko ensemble ranger dossiers loolu la ñuy xaar ci département bi ci JPS soo leen ko deful coono bi ñu daj yëpp amee ngeen ñu àq bëgg naa nag ngeen liggéey parce que bëgg naa JPS Kër Massar bi à l'image de ni ñu installé JPS Guédiawaye foo toll ñuy dégg Bakary Sakho mi ngi ne le foo toll ñu koy dégg ci dëkk bi bëgg naa loolu ci yéen may remercier nag Mamadou Wade muy membre organisation nationale mu déplacé wu bàyyi samedi ñëw ko fii jàpp si di remercier Bakary Sakho ci déplacement bi également di remercier Fadel bu Golf Sud membre tamit JPS Guédiawaye bokk tamit ci responsable Golf Sud yi maa ngi remercier ñëpp jërëjëf. Khadija. Auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim maa ngi nuyu ku nekk ci turam ak santam di jiital bu baax ci nuyooyu suñu kilifa yi nga xam ne fekk nañ leen fii di leen ziar di leen taatagal di leen jox seen yéeguwaay ak seen wàccuwaay di nuyu bu baax tamit waa jigéenu Pastef ndax su ma ñëwee fii ba àgg fi ma àgg je me plais à le dire c'est parce que j'ai été membre de jigéenu Pastef et c'est une casquette que je porte avec fierté di nuyu ma sœur Marie-Ange di la siyaar di nuyu Ramatoulaye ak ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi fii su ma tegee nuyoo bi seen loxo ngeen tasaareel ma ko ci jigéen ñi mais tasaareel ma ko aussi ci Kër Massar yépp ndax man dafa am lu ma boole ak Kër Massar lu particulier kon tey da doon neige da doon taw da doon xiin lu mu mënti def mënuma woon uute bés bi ndax ci laa bokk dama am fierté aussi ñëw fekk fi sama frère Lahat est une valeur sûre de Pastef parce que man dama jàpp ni ñun waruñu diviser suñu bopp sur des départements nous sommes avant tout des membres de Pastef kon tey je suis là en ma qualité de membre de Pastef pas en ma qualité de maire parce que j'ai décidé de dissocier Khadija Mayekor Diouf membre de Pastef et Khadija Mayekor maire de Golf Sud parce que c'est deux rôles qui n'ont pas du tout lien. Être maire, c'est quelque chose, mais être membre d'un parti politique et travailler pour ce parti, c'est autre chose. Donc, en tant que maire, c'est très clair dans ma tête, je dissocie les deux rôles. C'est la militante qui parle, c'est la femme engagée qui parle, mais c'est aussi qui nga xam ne jàpp na ne dafa bokk ci jeunesse patriotique, parce que bientôt je vais fêter mes 30 ans, comme si yéen laa bokk. dafa am lenn lu nga xam ne le président Ousmane Sonko daf ko wax te man je me plais à écouter et à réécouter tous les discours du président. dafa ne woon ce sera le dernier combat ou l'avant-dernier combat. Je crois que l'avant-dernier combat on l'a gagné et nous devons maintenant gagner le dernier combat et le dernier combat c'est les élections présidentielles de 2024. dafa naa fi objectif individuel mënatu fi am. Objectif personnel mënatu fi am. Nous avons un seul et unique objectif et cet objectif c'est de gagner les élections un soir de 2024, un soir de février 2024 et de gagner ces élections au premier tour. C'est très clair. L'objectif n'est même pas d'aller au deuxième tour, mais c'est l'objectif de gagner au premier tour. Pourquoi? Parce que nous avons la capacité, nous avons la possibilité et nous pouvons le faire. Donc, je me plais à le dire. Nous sommes en campagne électorale pour 2024. Nous sommes en campagne contre un système. Nous sommes en campagne pour rebâtir cette nation. Nous sommes en campagne pour enfin faire notre révolution. Et je pense que la révolution en Afrique a commencé. Cette révolution patriotique, je crois que le président Ousmane Sonko, à la tête de notre parti, a joué un rôle très important. C'est li nga xam ne tey ñu ngi koy gis partout en Afrique. Il a été un précurseur. Et je crois que li mu gëm mooy l'Afrique aux Africains, l'indépendance totale de nos pays. Et je crois que loolu ce n'est plus quelque chose boo xam ne dañ ciy négocier. Ça va se faire. Et en 2024, le Sénégal va prendre une nouvelle trajectoire. jàpp naa ni cette trajectoire nous ne pourrons jamais la prendre si la jeunesse n'est pas mobilisée parce que niñ ko waxee léegi ñëpp wax ko avant man te defe naa lu am solo la jeunesse mooy fer de lance d'un parti la jeunesse mooy moteuru parti la jeunesse mooy âme parti mais surtout jeunesse mooy force vive bi nga xam ni
lu mu bëgg war naa mën a am ndax en effet de nombre ñoo ëpp donc fu nombre bi nekk nombre bi lu mu décider loolu mooy am donc je pense que ensemble nous devons décider d'installer notre président au premier tour à la présidence et c'est possible mais dafa laaj liggéey dafa laaj taire nos ambitions personnelles dafa laaj organiser wu dafa laaj dem ci ak méthode mais dafa aussi laaj ñu xam ne 3 millions d'électeurs dañ leen a war a inscrire sur le fichier électoral. J'insiste sur ce chiffre de 3 millions d'électeurs parce que le fichier aujourd'hui est un fichier biaisé. C'est un fichier bu nga xam ne la seule possibilité bi ñu am pour assurer l'élection du président Ousmane Sonko, c'est de nous dire que l'objectif est le même. Inscrire le maximum de personnes sur les listes électorales, traduire les intentions, traduire la sympathie en vote. Et ça passe par une organisation, ça passe par un déploiement sur le terrain, ça passe par une massification tous les jours. Donc, chaque région compte, chaque département compte, chaque commune compte, chaque quartier compte, mais chaque maison compte. Donc je vous demanderai solennellement de faire toutes les maisons, de faire tous les quartiers, d'aller dans les marchés, les grandes places, les mbootaay, partout où les Sénégalais sont, pour vérifier, parce que jàpp naa ni tey le message est compris. Il reste juste maintenant à traduire tout ça en actes. Et l'acte fort que nous pouvons aujourd'hui garantir à notre parti, c'est de traduire ses intentions en vote, en allant demander aux gens d'aller retirer leur carte d'identité, mais surtout ceux qui ne sont pas inscrits, et la majorité sont des jeunes, de les inscrire pour assurer une victoire nette un soir de février 2024. Je vous remercie. Alpha Amadouba, coordinateur de Pastef Guédiawaye. Salaamaaleykum mbooloo bi maa ngi ci nuyu bu nekk ci turam ak santam di leen jaajëfal yéen ñëpp sama teewaay fii nag tey ñaara ko waral benn bi xam naa ne ñu dëkk feneen nañ ma baal waaye daam loo xam ne man dafa nekk ci man bokku ci man mooy li may wax toujours banlieusard et fier de l'être banlieusard et fier de l'être moo tax bu Kër Massar xewlee jàpp naa ne képp kuy doomu banlieue war na cee bokk moo tax tey ngeen gis déploiement en masse du département de Guédiawaye leneen li tamit nga permettre ma laxat c'est de remercier la JPS nationale pour la confiance placée sur le département de Guédiawaye pour mener ce processus bëri na ay département bëri na ñu ko mënoon a def waaye ñoom ñoo jël placer seen confiance ci département de Guédiawaye jël ay doomu Guédiawaye dénk leen mbir mi donc à la kulli xaal ñu remercier leen waaye tamit dama am benn requête waa Kër Massar yoroon ngeen ñu xaalis bu bëri bëri lu tax ma ne yoroon ngeen ñu xaalis bu bëri bëri ndaxte pendant plus de 5 mois ou 6 mois vous avez confisqué le président de la commission finance du département de Guédiawaye pendant plus de 5 mois ou 6 mois il n'a pas recouvré les cotisations saa yu ma ko woowee ne ko laxat fu ñu toll ci xaalis bi mu ne ma kóorlu daaw du may gérer Kër Massar donc nag bor bi teg naa ko seen loos dajale leen fay bu loolu weesoo am na loo xam ne Khadija wax na ko ñeneen ñi wax ko foog naa moo ci ëpp solo xam nga man damay faral di wax naa chaque chose en son temps lu ne rek ak waxtu duñ ko war a defee amoon na waxtu ju ñu toll woon c'était légitime et normal ku nekk ci ñun am ambition ndaxte nit bu amul ambition bul ànd ak moom boo àndee ku amul ambition day sankaale la waaye c'était normal ku nekk ci ñun am ambition waaye jamono ji ñu toll tembe benn ambition kese moo valable bu dee lu ñuy woote ci ñun dëkk la mooy maanaam ay patriotes lañu la seule ambition qui vaille la seule ambition légitime mooy faire tout du ma ne sax faire tout pour que le président Ousmane Sonko soit élu mais faire tout pour que Pastef remporte les élections en 2024 ku am ambition ku dul ambition boobu jàppale ne Pastef ñoru la vision bi ñoru la loolu rek mooy ambition bu valable boobu nag buñ ko amee jamono ji lenn laa bëgg tamit ñu wax ko ñu fi toog ci salle bi de je crois war naa mën a parier tey naan bu ñëwoon tey la élection ñëw leen voter kan ngeen di voter yéen ñii ñëpp kan ngeen di voter
non bu sell ki ngeen di voter kon yéen ñi jàpp leen ni yéen ñëpp ñu fi toog ñëpp électorat Ousmane Sonko ngeen yéen ñëpp électorat Ousmane Sonko ngeen mais posez-vous la question lan ngeen di indil Ousmane Sonko seen baat kese doyul Ousmane Sonko yéen fexe leen yéen ngeen am électorat mooy lan am na koo xam ne tey amaana seen koñ la dëkk amaana seen kër la dëkk amaana seen mbedd la dëkk yéen vous êtes déjà convaincu man tey su ma demoon di battre campagne su ma dajee kenn si yéen du ma wax ak ñoom ndaxte amaluma njëriñ perte temps la ndaxte xam naa yéen a ma ko gën a gëm perte temps la mais problème bi mooy kenn koo xam ne xamuñu ko mu ngi toog di hésiter nan ngay fexe ba ku nekk si ñun mu mun a indi au minimum fukki nit mu ne nit ñi de élection bu jotee fukki nit ñi dinañu voter Pastef pas parce que jëmmi Ousmane Sonko tax waaye sama jëmm a tax ku nekk si ñun na posé wu question boobu est-ce que ku nekk si ñun mun na indi fukki nit ñoo xam ne day voter Pastef non pas parce que jëmmi Ousmane Sonko non pas parce que vision bi non pas parce que conviction bi mais suñu jëmm a tax loolu bu ñu réussir le combat boobu jàpp leen on aura échoué duñu atteindre les 3 millions d'électeurs yu Khadija Mahécor wax pour ñu atteindre ko nag le calcul il est arithmétique et il est simple mooy ku nekk si ñun na wax ne man électeur Ousmane Sonko la waaye man ana samay électeur man électeur Ousmane Sonko la man en tant que coordonnateur départemental de Guédiawaye je suis un électeur de Ousmane Sonko mais man ana samay électeur ku nekk si ñun nag na fexe nag fixé wu objectif au minimum d'ici 2024 dinaa am 10 électeurs ku nekk si yéen bu amee 10 électeurs ñu multiplier ko par le nombre d'électeurs de Ousmane Sonko xoolal ku taxaw suñu kanam 2024 boo seeni riir bi di ñëw balaa 15 heures nga bàyyi yoon bi bàyyi ñu ngi jàll. loolu rek dafa am solo maa ngi leen di remercier di leen féliciter di lancer nag un appel solennel à la JPS maa ngi dégg sànq laaj sa carte nga wax ñaari carte naan y a des vainqueurs y a des vaincus je crois que c'est une erreur sémantique il y a pas de vainqueur il y a pas de vaincu il y a que Pastef qui gagne il y a pas de vainqueur il y a pas de vaincu il y a que Pastef qui gagne lenn rek la jàkk ji sax bu ñu demee à la kulli xaal am kenn koo xam dañ naa ko jàllal si kanam ngay jiite ñëpp mënuñu jiite ndoo loolu rek a fi am ku jàpp ne yaa gagné c'est que tu n'as rien compris ku jàpp ne yaa gagné du ma ne ku jàpp ne yaa perdre mais ku jàpp ne yaa gagné tey c'est que tu n'as rien perdu coordonnateur tu n'as pas gagné au contraire jàppal ba si ne tey dañ la sas tu deviens le serviteur de toute la JPS départementale dañ la sas tu n'es pas devant mais yaa nekk ci suuf ñëpp war a dëgg sa kaw pour dépliquer bi ñu war a def boo jàppee leneen lu dul loolu rek juum te loolu ngeen war a def ñëpp jàpp ci ànd te gëm naa ne Kër Massar fu mu tollu tey suñu buggee gagner Dakar on ne peut pas gagner la région de Dakar je suis de Guédiawaye mais je suis convaincu qu'on ne peut pas gagner la région de Dakar si on ne gagne pas le département de Kër Massar j'en suis convaincu te luy gagner Kër Massar yéen la maa ngi leen di remercier asalaamaaleykum. waaw loolu wax dëgg damaa faral waa Guédiawaye mais nag c'est comme ça ay responsable national suñu ñëwee xam nga rek il faut qu'il explique parce que information yi Khadija di am Alpha am ko ñun duñ ko am il faut ñu wax ak ñun mais il faut aussi ñu gën ñu galvaniser léegi nag ñu dem si le président le coordinateur du département de Kër Massar muy JPS. mbooloo ñu nuyuwaat di leen sant di leen gërëmaat di leen wax ni que lii lu rafet la et je pense que dafa war a nekk action terrain parce que je pense que lii c'est une charge une lourde charge qui m'a été assignée donc cette lourde charge je ferai de telle sorte fédérer toute la jeunesse départementale du Keur. C'est l'une des conclusions de mon principal objectif. Je pense que pour nous passer, nous, l'essentiel qu'on doit avoir, c'est une Ousmane Sonko en 2024.
y a un adage qui dit que si tu ne fais pas la politique te fera. Ñun lu ñu dugal ci politique du ay guerre de positionnement du ay opportunité du ay am ay nombre tànk mais dañ cee dugg pour le changement de ce pays parce que nekk nañ ay ndaw rek mais nekk nañ ay ndaw yu jub ñu Ousmane Sonko jubee Ousmane Sonko lu mu jubee ñun noonu lañ jubee mosuñoo jël dërëmu kenn mosuñoo nekk ci ay mensonges dañoo yàgg nekk ci benn ligne directrice boo xam ne tey moo indi résultat bii ci moom et je pense que c'est pas un résultat mais daa fu ñu jëm noonu nag dafay laaj doole ku nekk la main de chacun pour aider Ousmane Sonko te jàpp naa ni loolu noonu c'est la vitesse départementale de Kër Massar ñoo ci war a liggéey bu am solo moi en tant que Lamine Diallo je fais appel solennellement à toute la jeunesse patriotique du département de Kër Massar. C'est pas pour rien qu'on a postulé le poste de coordonnateur pour le département. On a le profil, on a les compétences avérées autour des compétences les plus avérées. Parce que puis, soit qui sont ingénieur, qui n'est qu'un cadre au niveau de l'administration. Soo jëlee tout le département de Kër Massar parmi les 6 communes doo gis un jeune boo xam ne c'est un illettré jeunes yëpp ay jeunes yu jàngale yu taxaw am ay nombre tànk di diriger différence boobu nag moo am ak yeneen parti parce que tey si on arrive à produire un programme pour le département c'est parce que on a un cadre de réflexion ce cadre de réflexion moo ñu permettre tey ñu mën a jëm ci kanam de may tuuti laxaat parce que aujourd'hui c'est une benn jour la boo xam ne c'est mémorial dañ ko war a fàttali tous les jeunes yi nga xam ne fii ñoo fi teew mais également mag yi nga xam ne ñoo ngi fi en tant que responsable parce que département bi duñ ci bëgg mooy une fédération totale de la jeunesse di woo sama grand Babacar Mbaye di wax aussi tous les jeunes yi nga xam ne dañoo jàpp ni lii compétition la du compétition mais liggéey la boo xam ne dañ ko war a defal Ousmane Sonko mais defal ko les Sénégalais. ci loolu nag bu may terminer mooy y a Bertrand Russell qui dirait mu ne l'opinion pense mal et ne pense pas aux autres et ne font que traduire les besoins en connaissance mooy damay ñëw si livre solution Ousmane Sonko dafa am lu am solo lu muy le diable à l'épreuve des patriotes xel waxul dëgg waaye yàq na xel ñun ñëpp ay patriotes lañu nañ jël poste teg fële ñu jël ay ndomba tànk teg fële ñu liggéeyal Sénégalais yi asalaamaaleykum. Lamine discours bi rafet na lool kontaan nañ si lool lii rek nañuy xaar si yow nga doon jeune bu discipliné correct et très travailleur ñun ñuy ñëw ba yëmbal fekkee nañ la loolu Babacar tamit doon nit ku correct ku servir parti bi nit koo xam ne yaa ngi na liggéey si parti ànd fee ngeen liggéey lépp day baax incha allah kontaan nañ loolu si yow la léegi nag ñu dem si Babacar Ndiaye mu waxtaan ak yéen en tant que JPS national ñu la gis. Voilà, salaamaaleykum. Waaw en fait balaa may wax bay tëj dafa am ku nekk ci mbooloo bi koo xamante ni il se fait tellement discret ba mën naa ne sax kenn xamee ko wala kenn xamu ko waaye man jàpp naa ne liggéeyam ci parti bi rëy na rëy moo xamante ni bu ko ñëpp xamoon ku ko gis ni yow ko ñaari loxo ba muy liggéey sax sax ñu ma ko wax en public damay préféré du turam rek bu ci mënee sànni ay kàddu mu sànni ci ay kàddu muy monsieur Waly Bodian. projet bi nag li muy yëngu ci parti bi sax ñu ma ko wax waaye dinaa ko jël kàddu rek xam leen ni c'est un très haut responsable qui fait un travail extraordinaire à côté du président Ousmane Sonko. Merci tout le monde, merci Babacar.
j'aurais pu partir sans prendre la parole parce que tout l'autre est sans objectif. Je vais commencer par remercier et féliciter les jeunes qui ont compéti. Je te félicite pour la confiance que tout le département a placée en ta personne. Et l'objectif maintenant pour toi, c'est de faire en sorte de vérifier la confiance des uns et des autres. Je te félicite. Je te félicite aussi, Babacar, parce que tu n'as pas démérité. Vous avez eu une compétition qui est saine. Parce que y a une côte à côte, et puis affaire bien fait, c'est ça un peu le parti. Alors, man, les mailles aussi du Goudou, je salue tout le monde, les responsables, Khadija, tu m'as oublié là, tu m'as zappé. Lui, c'était mon bleu à l'université. Il a fait tout un discours, il m'a zappé. Il s'appelle Bleu Bas. Voilà, parce qu'on l'a accueilli. Nous avons une licence, nous avons une première année de droit. Donc, c'est pour dire que nous sommes tous une famille. Mes sœurs là, ma sœur Marie-Ange, Néné, il y a la lumière dans mes yeux là. Amina, mère Koumba Ndiaye, je salue tout le monde. Man li tax ma ñëw fii ci département bi wax ngeen ko fi vraiment c'est du travail. Nous n'avons qu'un objectif. Il n'y a pas d'objectif personnel qui vaille. Ñi fi toog ñëpp, je ne pense pas que quelqu'un cherche quelque chose pour lui-même. Bu doon loolu la defe naa duñ fi ne. Nous cherchons tous à faire en sorte que Macky Sall dégage de ce pays et que Ousmane Sonko soit le président. loolu bu ngeen ma waxoon ne ma bu ma nit ñi waxoon ne ma jarul ma ciy def lenn naa dem toog sama kër bu ma leeroon ni mën naa nekk ma dem toog sama kër donc buñ fi nekkee ñun ñëpp c'est parce que nous pensons tous que ku ci nekk am na lenn loo xam ne boo ko defee Ousmane Sonko nekk président de la République daal di changer dëkk bi ñi nga li ñuy def jarul ñu koy wax comme je dis c'est pas la peine. C'est pas la peine de parler. On parlera en 2024. Quand Ousmane Sonko sera président, je prendrai le micro pour dire lire live. Pour le moment, c'est pas encore le moment. Merci. Merci. Oui, je suis de golf. Naturellement. Non, c'est-à-dire que je vais vous dire en quoi je suis de golf. Moi, golf là, je suis de Sénégal, Dakar. J'ai habité golf d'abord pendant 10 ans. Golf, j'étais à l'université de Saint-Louis. Je me suis à l'université de Saint-Louis. À partir de l'année 2000, j'ai habité comme ça fille dans le 7. Vous voyez un peu. À partir de 2010, j'ai eu une maison à Yembel Nord. Donc, il faut vivre là-bas. Mais mon enfance, quand même, c'est golf. Ça m'a été golf là. C'est en cela que je suis un peu sénégalais, m'appelant déjà Wali Diouf, Bodjan. Je suis un peu de partout. Mais l'État maintenant, je suis un peu de partout. C'est parce que je me tous les Sénégalais pour faire en sorte que Ousmane Sonko en 2024 passe. Je vous remercie de m'avoir donné la parole. Wow, donc c'est dafa doon garaaw trop ñu tey séance bi ku mel ni monsieur Waly Diouf nekk fi joxuñu ko kàddu gi. Bon, de façon très officielle et de façon très solennelle, maa ngi nuyu monsieur le maire Mohamed Bilal Diatta di nuyu madame la maire loolu la ñuy wax la mairesse Khadija Mayakor Diouf di nuyu suñu maman yi toog ci ginnaaw nuyu suñu doyen yi nuyu la jeunesse et toute l'assistance. di wax rek ni bii mooy suñu énième installation en tant que GPS national. Je précise que là je parle au nom de la GPS nationale. mooy suñu énième installation départementale am na yu des naturellement mais bokk na ci installation yi ma gën a fier pratiquement wax naa ko ci début bi. J'en suis extrêmement fier. Et avant d'avancer, je réitère ce que je au début parce que le mot Et là, j'interpelle le secrétaire général du parti, parce que Diomaye Faye, peut-être qu'il me dit à travers les caméras. J'interpelle même le président Ousmane Sonko. Pape Thierno, coordonnateur JPS Italie, Lahad, responsable au niveau du département de Guédiawaye, des jeunes qui sont dans le parti et au niveau national. On a besoin de ces deux personnes dans le bureau national. On a besoin d'eux particulièrement
en tout ce qui concerne structuration du parti à la base. Mention spéciale à ces deux-là, Bassirou Diomaye bu yàlla may dégg insère ces deux personnes ci organisation bi nga xamante ni mooy gérer tout ce qui est renouvellement, tout ce qui est structuration à la base. Puis il y aura un excellent travail bu mucc ayib incha allah rabbi. Après loolu nag may wax ni fii tamit laa dundee une chose première du JPS ba léegi depuis comité d'initiative 2015 ba mouvement national 2017 jusqu'à maintenant fii tamit laa dundee moom musul dund ci JPS muy ndaw bu jóg saaga devant tout le monde di JPS ba léegi c'est la première fois ma dund ko musul am. C'est pas que dañuy incriminer nit ki action bay bëri woon mais c'est une façon de dire aux gens ce qui vient de se passer est une chose simple banale ci gis-gis mais elle est extraordinaire parce que c'est une première. Là où je vous parle le mandat du bureau national jeex na ñu suñu mandat jeex na déjà on a déclenché les renouvellements dañuy dem bàyyi ñeneen ñëw damay ñaax vraiment la jeunesse. démb def naa ko au niveau de Parcelles Assainies ci seen benn panel bu ñu organisé woon j'avais lancé un message bu ma jàppoon c'est un message très fort à la jeunesse mais message boobu gis naa ni fii la gën a yelloo en réalité. On a tendance à dire que la JPS est le fer de lance de Pastef. Les gars, oui, c'est vous, mais c'est vous, Pastef. Yéen ay Pastef. Pastef est un parti jeune ci âge ci ki ko jiite ci composition ci discours ci engouement ci organisation les gars c'est vous Pastef. Pastef est un projet boo xamante ni ñetti mbir moo ko tax a jóg bi si njëkk mooy delloo Sénégal sénégalais yi parce que sénégalais yi moomuñu ko waaye gannaaw bu ñu xeexee ba Sénégal moo mat Sénégal ñu fexe ba Sénégal développé à travers les Sénégalais waaye gannaaw bu ñu xeexee ba Sénégalais développé Sénégal ñu fexe ba koom-koomu Sénégal jëriñ Sénégalais voilà le projet de Pastef ci tënk. Que le Sénégal retourne aux Sénégalais, que le Sénégal soit développé par les Sénégalais et que Sénégal li mu am ci koom-koom ci alal ci lépp lu mën doon jëriñ Sénégalais lii rek du am. Fekk ñett yi ba ñeent yi amul bis njëkk bokk na ci ay mécanismes tels que la bonne gouvernance gestion sobre et vertueuse bi ñu wàcc jaayoon ci ay kàcc beneen bis topp bokk na ci état de droit instaurer l'état de droit d'une manière foncière pointue waaye aussi beneen bis topp bokk na ci saxal citoyenneté fraternité patriotisme ci xolu kenn ku nekk ci ñun à bas âge waaye beneen bi bokk na ci ay ndaw yu conscient ay ndaw yu conscient de quoi pour reprendre le président Sonko une jeunesse consciente des enjeux du moment. C'est pas pour rien que le président Ousmane Sonko sorti bu mu mës a def mosu leen dégg mu tëj sorti médiatique te déggu leen mu ne waaye yéen ndaw ñi yéen lay waxal France bi déggu leen baax président Ousmane Sonko ku ko mës a dégg ci discours dégg mu ne waaye yéen ndaw ñi yéen lay waxal donc yéen ndaw ñi le projet de Pastef yéen ko tey seen loxo yéen lañ ko dégg donc bu ñu dara jaral ñu fàtte cet intérêt-là, ce projet. Je vais prendre une minute ci benn minute. Certains même vont me poser des faits qui ont eu à se passer, mais des faits yoo xam ne je vais préférer me taire de les juger et me rester concentré ci li ma xam ci nit ki. Pour moi c'est important. Je vais parler de Babacar Mbaye. Comme je
je vais m'abstenir de juger certains faits et rester ci li ma xam ci nit ki. JPS Kër Massar moom moo ko njëkk a yore boobu dara amul woon te li ma xamoon ci moom liggéey ko ak moom à l'époque mooy dafa nekkoon un jeune extrêmement engagé ci JPS bay ci waar bu bëree bëri te ba ma koy xam ba léegi musuma teg sama tànk Kër Massar ci lu jëm ci JPS Kër Massar te gisuma ko ci musuma donc nonobstant toute considération à part damay yem ci li ma xam ci moom muy que c'est une valeur sûre pour la jeunesse de Kër Massar. Et là j'invite le coordonnateur que je félicite tout hautement gannaaw aussi ba mu ko xamee dans le cadre de la JPS départementale de Pikine mu am ci liggéey bu mucc ayib je t'invite à garder ce grand monsieur à côté de toi et que ensemble en équipe vous fassiez l'extraordinaire attendu muy faire gagner Pastef encore une fois de plus en 2024 ici à Kër Massar. Donc après vous avoir félicité toute l'équipe au nom de la JPS nationale, après avoir remercié nos sages et nos mamans, après avoir peut-être éclairci 2 ou 3 petites choses, je tiens à vous dire bonne chance cette nouvelle équipe. Bonne chance, bonne chance. waaye di wax ni d'abord il fallait que dafa yore ay cadeaux yoo xam ne da am ñu ko war a jox ñu décerner cadeaux yi bu ñu paree imam ñaan ñu def séance bi jërë ngeen jëf. Madame la maire, je vous demande vraiment de vous lever patriotiquement ndax terme boobu ci yow laa ko sàkkee. boo gisee moo may def lii Babacar wax nga ko sànq lu am solo ñaan ñi dañ leen war a gërëm muy Laxaat ak Thierno Diop képp ku nekk saal ma ñaan nga tàccu ma ñaan loolu parce que dama xam luñ def bañ nekk ci biir aujourd'hui je veux me féliciter car man j'ai été l'élément déclencheur des installations ici à Kër Massar de toutes les communes je peux m'en féliciter aujourd'hui tey sama objectif atteindre naa ko waaye madame la maire yow laay ñaan nga liiral ma tur bi bu ci nekk tur bi waaw Abdoulaye Khat damaa bëgg nga solal ko ko. On ne doit pas accepter de descendre sur des fluides ñun dafa am benn taxawaay bu ñu war a wone et je pense que en tant que jeune dinaa am tey mbégte fii di ko wax man hier j'ai été appelé par le parti secrétaire bi ak bureau politique bi yëpp parce que dama jàpp ne en tant que jeune je dois participer au débat démocratique aux acquis démocratiques j'ai proposé un programme sur les politiques culturelles parce que dama jàpp ni ci programme jot na 2024 bi 2019 bi gisoon naa si ay manquements ma ne président sa programme bi man am naa lu mu lay proposé si politique culturelle en 2024 dama jàpp ñun jeunes